est-ce que xam nga réew mi fa mu commencé yàqu tey laa lay indi révélation yi kenn dul dindi. gis nga Thiès ñu dëkk Thiès àllumkaay bi amoon na benn usine bu ñu fa installé woon xam nga usine boobu lu mu doon defar. sàngara soos ñu doon woowee Jakarta. xam nga sàngara lu mu doon jaar 100 francs. xam nga usine boobu kan moo ko moomoon. Marem Faye Sall. usine bi oto yi doon yóbbu sàngara si. ci biir ville yi bu ko rabitaayee xam nañu ci bindoon. fondation service Sénégal. Sénégal dëgg la. bu la rombee Daouda Faye moo fa ne woon Daouda Faye le frère de Marem Faye Sall. merci bu la rombee da nga naan oto bi oto buy defi ay doola nekk ne oto yi ay sàngalaa ci doon nekk man mus naa cee arrêté benn ci rond point mairie Kaolack bi ma arrêté ko di ko contrôlé yaa ngi dégg ma ne ko ubbi camion mu ubbi camion bi ma ñiit yéeg ci kaw gis mu tegale sàngara si ma laaj ko lii lan la mu ne ma ay kii la ma ne ko non lii est-ce que du produit ma jël ma dagg ci tuuti ñam ma gis li bu wexat li may saf ma droité ko daal def contrôle bi ñu jël oto bi def ko ci ginnaaw commissariat bi gaare ko fa fourrière ko sa lendemain ba ñu jekki-jekki bàyyi oto bi mu dem yaa ngi dégg si après comme man beer après bi ma jógee fa maa ngi woon beer ci laa am information ko oto bi ci usine bi nekk Thiès la jógee àllukaañ ci benn usine boo xam ne Marem Faye Sall moo ko moom boobu ñoom moom mi ngi doon mi ngi doon naanloo Sénégalais yi sàngara pour déglu ne leen ci lu bon pour ñoom ñu mën a def li ñuy def si nelaw loo leen dégg nga am na ay góor jigéen yu ñu jàppoon Sénégal en 2016 Kaolack mariage yu ñuy marié ci école. je suis un témoin dama ne je suis un témoin oculaire des faits. waaw man ñi leen jàppoon nag maa ngi nii ñun ñii ñoo leen jàppoon. waaw kay boobu afa laa ne woon. waaw. afa laa ne woon. waaw. maa woon compagnie bu gendarmerie. ok wax nga dëgg. bu Kaolack nekkoon foofu ne wetu Kër de Ville. Kër de Ville xam naa ko baax. xam nga boobu Lamine Mar ay ñun ñoo leen jàppale woon. bi leen demee jàpp commissaire Sow waaw jëlee leen ak adjudant Bey jëlee leen ci école bi. yóbbu leen ci commissariat bi. foofu Sidiki Kaba moo leen bàyyilu. si te pourtant Sénégalais yóbbuñu ko woon tey ma leeral la leen ko ñëpp xam ko xam nga tey. ñun dañoo nekk ñoo xamante ne nii nekkuñu pour yàq réew mi nekkuñu pour wax lu ñu xamul mais dañoo nekk ay patriotes yoo xam ne dañoo bëgg suñu réew gis lu doon yàq réew mi ñu ci doon teg suñu bët daan fa liggéey daan fa xëy daan fa gont man classe 2005 la. dëgg la. yaa ngi dégg. daan ci liggéey daan fa xëy xam li fa nekk bu ñu demee ba xam ne tey Sénégal gii nii dafa nar a yàqu te ay tête ñoo ko nar a yàqu plus de 10 20 têtes il fallait que ñun génn ak suñuy dénonciation ah même bu ñu nekkul Sénégal ñu nekk à l'extérieur di sànni des missiles. te missiles yi jeexagul de missiles yaa ngi ñëw. man nag ku nekk Sénégal dama lay yërëm ndax dama lay exempté li nga xam ne exempté mooy bugguma nga wax ñu lay paraxee ci kaso yi mais ñun ñi nga xamante ne ñoo ngi fii di wax mënuñu ñun dara. man ñëw na fii kenn yëgu ko kenn nit koy picc muy dox yëgu ko mu ñëw wuy si Macron ba muy déparé Sénégal man laa yëg ne Macky Sall nga déparé Sénégal mi ngi ñëw ma rassemblé nit ñëpp yóbbu leen ñu dem saucariser ko keroog lañ ma jàpp yóbbu ma gànnaaw bi ba defee ram dégg nga wax ni bëriwaan luy xew Sénégal di franc extérieur parce que ñu nekk Sénégal ñi mu wuñ ko wax ñëw ñu nag juguñu pour taal Sénégal mais Sénégal yow Antoine Diome war na faa taxaw di wax terroriste armée de Thiel ministre des forces armées de Thiel ah ministre de défense de Thiel waa colonel ak général de Thiel terrorisme bu amoon Sénégal Antoine Diome moo koy wax kon terrorisme bu amoon Sénégal sama baay duñ ko fa fekk ray ko sama yaay duñ ko fekk ray ko bàyyi kenn ak kenn duñ leen fekk ray leen moom Macky Sall sa bakkanam day nekk ci lu baax ci danger lay nekk Antoine Diome di fenn Sénégalais yi terrorisme ñu ne Thiel diir paar musul nangoo génn communiqué dégg nga te pourtant bi ñuy génne sergent Fulbert Sambou biir camp premier bataillon d'infanterie Kadial Diop ca Dakar ñuy génne Fulbert Sambou yaa ngi dégg di ko yóbbu di ko rey mais loolu sénégalais yi nekk Sénégal ñi muñ ko wax mais militaires yi nekk biir premier bat